shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul tey ñoo ngi si pàkk Sëriñ Saalihu Mbàkke Jannatul Mahwa waaye Jannatul Mahwa boo ko tuddee sa xel yëpp day dem si sangub Sëriñ jaamu Sëriñ Saalihu ba di Sëriñ Béthio Thioune moom Sëriñ Saalihu tey nag ñu ñëw fi waaye fekk fi taawam bu baax bi di Sëriñ Saalihu Thioune ñu ko wax Sëriñ Saalihu digal li nga xam ne moo toog toogaayu Sëriñ Béthio ànd baax jabar seen benn yëpp xam ne màggal Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne ñoom dañ siy wane seen bopp toujours tey ñun ñu ñëw fi fas yéene la dëkk li nga xam ne moom la fas yéene màggale guddi gi gis nañ sama ginnaaw ñi nga xam ne ñooy jaay xasida moom borom Tuubaa waaye kan li nga xam ne ñu si topp yëpp rek incha allah bëgg na leen kaa dëkkee seen page Facebook waaye seen YouTube Bass Thiam Louga kon da ngeen topp image rek incha allah ñu wan leen li nga xam ne moom lañ taataan fii si Jannatul Mahwa Sata